asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa daare Nuuru daare maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar bu baax te di leen balu xaq te di leen ndokkeel bu baax ci weer week fukki fan yu mujj yi ñu nekk. xam naa mbokk ma dafay laaj xadis bi di wax ne man radda wafdan min al muslimina lam yashumma raihatal janna. may wax ne xadis bi moom man musuma daje woon ci benn ci téere xadis yi. maa ngi gisee sarxu Wuld Buna maanaam sarxu maa def mu naan siwaahuma alxarfu ka hal ba fii walam fi'lu mudaari'in yali lam ka yasham bi muy leeral lam ka yasham jooju di lay baatu sàmma bi fi mu jógee ak ni mu demee tudd na ca xadis bii man radda wafdan min al muslimina lam yashumma raihatal janna. waaye gisuma xadis bi ci kutubul ahadis yi mosuma daje moom benn baa boobu taxut mu bàyyi ci xel kon amaa bu dee maanaam moom leer na yooyu nag tukki man rod na ba tàyyi ci laa mi Yonent bi alayhi salaatu salaam ku def nangam du xeeñ ci xetuk aljanna muy nag jëf yu matam moytu boobaa bokk na ca nga xam ne wér na nag yi waxoon ne yakunu qawmun fi aaxiri zamaani yaxdibuuna bi haada sawaad ka xawaasilil xamaam laa yarixuuna raa'ixatal janna waliyaadu billaah. ne ay nit a ngi ñëw ci mujj jamono di tent seen bopp yi tànt bu noir wax te ban laay suma la yarixuuna raa'ixatal janna mi ngi ko waxoon yaakaar naa ci xadisu kii Abu Quhaaf boobu ci keroog Fatuma ka ci xewoon. am na yeneen yoo xam ne nee na ayyumaa imra'atin sa'alat zawjaha talaaqa fi ghayri ma ba'sin fa haraamun alayha raa'ihatul janna ni bépp jigéen boo xam ne sàkku naa tas te tegu ko ci lu ko jar ne ko ba tey du xeeñ ci xetu aljanna. barab bu waxee distance bu sori ne bu ko nit tollee dandee aljana war naa mën a yëg ak xetam. waxaat fee na man iddaa ila xayri abihi falan yarih raihatal janna wa riihuhaa yujadu min masirati sab'iina aaman. nit kuy bokkul ci askan mu bokkul mbaa muy def baayam ku dul baayam loolu waxuñ ci wàllu war maa ngi mel noonu déedéet maanaam daal mel ne daal defe ko ngir ak wuruj dem ci barab saagam ne diw sama baay fekk diw jur la ngir bëgg faa jëriñoo intérêt wala yu mel noonu daal. kooku ba tey ne du xeeñ ci xetu aljanna daane tam mooy dox xetu aljanna wala sa koo yëg ci doxub juróom-ñaar fukki at yooyu bari na lool. waxaat feneen man xatala muhaahadan lam yarih raa'ihatal janna wa in raa'ihathu yujadu min masirati sab'iina aaman. muhaahad mooy koo xam ne du jullit waaye amante nañu moom kóllëre ñu jullit ñoom ne suñ biir moo xam ab yahud wala ab catholique nit kiraay ko ci turu lislaam noonu kooku ne ba tey kooku du xeeñ ci xetu aljanna. bari na lool xadis yi mel noonu waaye bu dee xadis bi nga laaj nag mooy man radda wafdan minal muslimiina lam yashumma raa'ihatal janna moom wax dëgg gisuma ko ci kutubul ahadis maa ngi si benn téere boo xam ne day sarxu Alfiyatu Ibnu Maalik boobu moom ci siwaahum bi ma leeral xaraf ak ism ak fi'l ba ne siwaahum al xarfu ka hal wa fii walam fi'lu mudaari'in yali lam ka yasham moo ji noonu dikk noonu wallaahu taala a'lam bis-sawaab.